lakk gu métti gi xëy am sànq rek foofee ca Firdawsi ci dëkk bu sell bii di Touba foofee nag doon xale yoo xam ne kon moo jógee ñaari pëno ca fa mu yem foofee la lakk gi am mu doon rek sawaraw yóbbu na fa lu bëri nag ñi ngi ci bu mu jokkoo gi kenn ci ñi nga xam ne ko ñu nga dëkkee foofu la Serigne Ibrahima Taye lay wuyoo Serigne Ibrahima maa ngi lay nuyu. allo. waaw Serigne Ibrahima maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Serigne bi. yaa ngi foofu ca Firdawsi sànq ak lakk gu métti am na fa sapeur pompier sax ca mujjantal ga egsi nañu fa ndax mën nañoo xam lakk gi naka la demee ak li ko sabab. waaw lakk gi nag tey la matin bi la quoi sànq ni ay heure añ yi mais dafa fekk ni benn xale daal moo doon togg comprendre nga mu bàyyi nag fàtte affaire yi daal ci waañ bi noonu lakk gi daal loolu moo ko sabab quoi. mais sëñ bi boo bëggee dégg daal métti na trop lakk bi quoi parce que instant bi kër gi dara desu fi dara génne ñu yére du dara te presque ay ñaari kër yoo xam ne yëpp lakk bi def leen a laal mais beneen kër gi nga xam ne moom moo fi la lakk gi commencé moom boobu moom gën a métti quoi foofu moom génnewuñu dara ñu ngi nii taxaw amuñu sax fu ñu fanaan instant bi du lekk du yére du dàll du dara métti na trop vraiment même am na ay mala yoo xam ne sax dañ ci lakkaale sëriñ bi. ba kenn gaañu ci topp loolu ba gis ko sax mais am na mala yoo xam ne fii dañoo lakk ba noonu la ñu teewee. métti na trop ci Touba tey nag moom vraiment fii sapeur avant ñoo ñëw presque lakk gi gagné nañu ci lu bëri quoi vraiment sapeur moom vraiment defe nañoo def seen liggéey quoi avant ñoo ñëw fii dañoo sonn sëriñ bi lu nekk daj nañu. fu ne fu waaye am ndox indi fii amul ndox amul dara. ndox bi dafa depuis démb ba léegi dañoo mujjoon obligé siwo yi ñu tegoon fii ak gurtu ndox yi moom lañ doon partagé kër gu nekk ku am sa siwo indi ku am sa paan indi ku am sa bërigo ñu daw jëli xeet indi vraiment métti na quoi sapeur bi mu teeloon ñëw nii mu demee nii yëpp duñu demee vraiment métti na trop vraiment sapeur moom dese nañu def seen liggéey quoi dama yàlla jégal mais da ngeen leen a mënut a nekk rek te sa xol bi tooy di nga jooy carrément quoi. sëñ Ibrahima parce que jàkkaarloog sa matériel muy lakk amoo nooy def ngay taxaw di yuuxu te sabara bi am na lu muy tàkkee noo xam ne yow doo ñën a jege ci woon ndox bi ngay indi boo sànnee day mel ni essence nga tàkk nga sànni affaire bay gën a tàkk vraiment métti na trop sëñ bi. sëñ Ibrahima. waaw sapeur da ngeen leen a yéex a jot wala lan moo tax ñu yéex a ñëw. sapeur bon woo nañ leen depuis affaire bi commencé am benn jaan bi ma mujjee jot daal dafa mën a woon xaaral mu dugg ci biir expliqué xaw ma kan ak kan lan daal par la suite may woote waat muy solo décroché ñu ma yeneen gars tamit mujjee di woote benn waaye daal moo ma ci mujjee dimbale mooy Jóob la xaw ma waa jooju moo ma dimbale Jóob Jaw nga xaw ma moo ma jàppale pour affaire bi gën a yomba sax moom bi mu ci commencé def ay démarches daal ci la affaire bi gaaw ba yàlla mujjee ci def jàmm mais nag ñoom avant ñoo ñëw ñoo ngi góorgóorlu lu ñu mën a daaneel ko bon lu ñu mën a fay sonn nañ ci daal vraiment mais ñoom moom seen liggéey moom des na quoi des na vraiment. tey loolu fi yàqu bu ngeen ko doon xayma nu mu war a toll. non li fi yàqu bëri na parce que même xaalisu daayira paa bi am na benn xaalisu daayira bu mu yoroon tamit lépp dafa lakk quoi ñu ngi koy laaj mais mënul expliquer mënugul wax dara xaalisu daayira bi. ñi ko jege moom nee nañ xaalis bi bëri na trop paa baa ngi nii ci suufu garab bi toog mënul wax ak kenn instant bii nii. nu ngeen def ba fay ko. non nu ngeen def ba fay lakk gi. lakk bi bon ñun ñoo fi nekkoon di taxale suñu ndox rek kër gu nekk loo am indi ñuy daw di sànnante si woon ndox yi ak gurtu ndox yi noonu lañ fi nekkee woon sapeur avant ñoo ñëw fekk ñun li waroon taxaw lépp di garaaw daaneel nañ ko métti na quoi sapeur moom vraiment. doy na waar daal bi ñu ñëw daal fekk nañ fay nañ suñu lakk ñun ba pare quoi. même am na benn vidéo bu ma yor ni sax bu ma la ko envoyé woon xale yi ñu ngi naan defuñu seen liggéey. waaye kenn gaañuwu ci. non kenn gaañu ci à part mala yi fi lakk rek ba dee ci moom mais gaañu ci kenn amul ci dagg-dagg mais génnewuñu dara nag moom. tey xëy na ku bëggoon a indi ndimbal foofee tey nga doon tegtal foofu bërëb bi exactement fan la toll. ci Touba bi quoi. ci fan la ban wet la. waaw Firdawsi la boo ñëwee ba bopp tali. boo ñëwee ba ñaari puna. allo. waaw yoo la ñu déglu. waaw Firdawsi moo nekk diggante ñaari puna diggante fii Daaru Rahman ak bopp tali. Daaru Rahman boo ñëwee ba Mbàkke ci Elton bi. waaw allo waaw. Eltonu Mbàkke bi boo ñëwee.
yow rek la ñuy déglu bisimilah. waaw Elton Mbacke boo ñëwee am na tali bu continué noonu tout droit jëm sañ ci Daaru Salaam yi boo laajtee boobu tali rek côté boobu la quoi fii diwaan bi ñu koy wax Firdawsi mais ñun nag Daaru Rahman bi lañ gën a jege quoi. yow da ngaa ca lakkale wala dëkkandoo nga fa. non man dëkkandoo laa parce que dama seen safara bi muy tàkk man yàgg naa dégg yuuxaloo yi sax mu bëri quoi mais dama jàppoon ne xale yi nga xam ne parfois dañuy nekk di football fii ci terrain Daaru Rahman yi di leen dàq man dama jàppoon ne saab ci gendarme yi ñoo ñëw di leen dàq ñuy daw di wër koñ bi di yuuxoo mais après par la suite yuux yi bëri nag ci laa génn suma gàlle ma seen saxaar bi déclenché ko ma ne non lii nekkul xale yi kon lakk la ci lañ daw ñëw gars yi jàpp ci ñëpp sëfee nekkul ci emprunté yi mécanicien yi gars yëpp daw ñëw di ñu sànnale ay ndox xam nga mais tamit fu waaye amee si woon ndox daw ñëw indi ñenn ñi tax seen sareet obligé mujjee indi fii ay sareetu ndox ñuy tuur lakk bi quoi ñuy fay lakk bi quoi jërëjëf mais métti woon na trop métti na trop bu sapeur moom biñu leen njëkkee woo bu ñëwoon affaire bi jërëjëf Serigne Ibrahima Taye doon ñu leeral rek lu jëm ci wàllu lakk googu nga xam ne kon moo am foofile ca Firdawsi ci dëkk bu sell bi di Touba noonu mu ko wax rek am na ay mala yu coloru waaye itam ñaari kër yu tàkk nañu fa ba jeex lañu doon jàmba nag bokk na ci ne yeexe ñëw gu sàppër yeex nañu ko fa ñëw mbokk yi ngeen wéy di ñu topp ci rajo UCAB FM rajo université Cheikh Ahmadou Bamba